sunu xel itam dal na kon gannaaw ba nu sante yàlla di julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen balu àq di leen ñaanal yàlla tànk yi ngeen yëkkati fa ngeen bàyyi ko ba agsi fii yal na yàlla sama borom def ko mu nekk barke ak yokkute ak fan wu gudd ak wér-gi-yaram sunu xol sedd na sunu xel itam dal na ndax bu nu jógee sowu yebal sunu njaboot ñu ñëw fii dal ci kilifa yu toll na yéen ngeen am taxawaay bu toll na bii ngeen taxaw ca suba ba léegi ngeen nekk ay kilifa bàyyi seeni itte ngir ñëw taxaw liggéeyu yàlla bii sunu xel dal na ndax xam nañ ni tey buñ teewul woon itam luñ fi war a taxawe ci islaam di ngeen taxawe loola kon yal na yàlla sa borom guddal seeni fan wéral seen jëmm nangul lee itam liggéey bi te itam mu oyofal yan bi ndax li ngeen yenu diis na metti na itam nag waaye liggéey bu la ko yàlla yenee moo la koy téeñal te islaam benn islaam rekk la kër Seydi ci jàpp rek day jël jaam àggale ci yàlla moo xam Seex na Tijaan Sariful Fadli la usnul wasaa'ili yan ba'u rahma ndax man mi ngeen di gis tudde naa sama doom Cheikh na Tidiane Sariful Fadli kii ma mujj ngent ki ci topp Cheikh na Tidiane Sarif mu mag ma moom laa ko tuddee ndax ba ma demee ca tool ya moom moo ma fa fekk xamal ma ni ma di nga fi am ñaari tuut tànk kenn ki nag ma ko jébbal ma jébbal ko kon nga xam ni tarixa yëpp benn tarixa la yoon yëpp sun borom da ko xàll ngir lan ngor jaam ñi jaam ci rek dellu ci moom kon su ngeen fi teewal fi tey jii xalifa bi sunu xol sedd na ñu ngi nuyu xalifa bi baax di ko ñaanal wér di ko ñaanal fan wu gudd di ko ñaanal yokkute di ko ñaanal yam te itam yàlla sa borom oyofal yan bi mu ko yan ñu ngi yóbbante nuyoo bu baax ci moom xamal ko ni ko njaboot gii sunu njaboot lañu nun noo leen teg fii ñu nekk nii nun nag ñu ngi jëlee leeru yàlla ci Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ca daaru Kër Mor Xureja Cheikh Moussa moomu nag dañu woon wasila Bamba ma ci doy liggéey mbay moo ma ci doy jaamu yàlla baatu laa ilaaha ma ci doy ku ajul asamaan si tàllaloo suuf doxaloo góor ak jigéen doxaloo guddeeg bëccëg doxaloo noor ak nawet jàpp ma la ngay sama borom kii mooy sama borom waaye wasila bi ma dimbali nag mooy xaadimal Moustapha kon bu nu bokkee ci kër xaadimal Moustapha ñëw fii ci hadra Seydi Aji Malick fii la nu bokk fii la nu bokk ngeen teertu nu teertu jaboot gi def coalition mboolem ilimaan yi dajaloo teewaay bu rafeti nii amel nañ leen cant amel nañ leen gërëm dégg nañu itam kàddu yi rafet na jub na leer na itam nag te muy dëgg gu mat sëkk itam nag ndax kii yaruma ko ci caaxaan leerug yàlla laa def ci moom ngëm laa def ci moom ngëm iman bi laa sakkin te ku gëm yàlla te muy dëgg lépp looy def rek moo tax kon tey jii mu ñëw fii ngeen teertu ko sunu xol sedd na kontaan nanu bég nanu yal na yàlla kontaan liggéey bii nag jëkkewu ko fii tey bii mooy suma ñetti yoon defe naa ne wala ñaari yoon yoo xam ne ni seede naa ko kër gum liggéey ba mu pare di joxe caabi yamat ñëw fekke ko kon chef de quartier yow itam ñi ngi lay gërëm ilimaan ñi ngi leen di gërëm ana ilimaan sa xarit boobu sëñ Pape imaam Abou Jandal moom itam maa ngi koy gis muy ànd ak Pape fekk naa ko këram mu doon ko wàcceel kaamil kero man mii maa ko seede muy jàmbaar ci liggéey bi sëñ Pape li ilimaan wax rek moo ci nekk kuy liggéeyal yàlla di nga am nattu ala kulli yàlla waaye doo jeng doo daanu bu neexee yàlla kenn du man ceew dara du saayir du bàtti
liggéeyu yàlla ku ko téye ngir jëm yàlla mu kawe allah kulli alin ku dal ci sa kaw dana daanu koo dal ci kaw dana waaye yow yar naa la ba doo dal ci kaw kenn doo dal ci kaw kenn kon bégal kontaanal santal na sa xol sedd xam ne loo gis rek amaan na nattub suñ borom la waaye nag nattu day yokk say maqaama nattoo di kër këraani lawliyaa yi ku weddi laa jël xayrul anbiyaa yi mas nañ ko génnee mu dem ba réewi najaraat ñu di ko sànni xeer te naan day jabara bur yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir bar dara jaal ko mbaa te muy ku ñuy baax yàllay jox xalil ba ci maqaama te mënu koo jëf nattu lañ koy xëymaa kon nag na nga xam ni lii lépp nattu la rek waaye liggéey nga liggéey bu rafet liggéey nga liggéey bu jub liggéey nga liggéey bu sell yàlla ak yow ak ñi nga àndal ñëpp yàlla na yàlla barkeel leen te gërëm leen te teral leen te sàmm leen yëkkati leen laq leen fu yàq yegul jox leen leer gu mat sëkk jox leen mbaax gu mat sukk jox leen jub gu mat sëkk jox leen xéewal jox leen yokkute jox leen kaaraange saa iran ak ci baatina doole biir ak doole bitti xéewalu biir xéewalu bitti teraanga biir teraanga bitti njubu biir njubu bitti sellu biir sellu bitti yëkkati ba ca kaw yàlla téye leen boppam doole battu la ilaha illallah dara ji yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke maam Xaadimu Rasuul barke maam Cheikh Moussa barke maam Cheikh na Tidiane Seriful Fadli barke maam Cheikh Abdoul Khadir Jeylaan barke baay ak baayam barke kullu waliyullahi yal na yàlla sa borom aaral la boppam def ci yow barke defal la ko ci sa liggéey defal la sahaadatan wa barakatan wa afiyatan fi dunya wal axir bi ak sarar la ilaha illallah gaaw inamam ru inshallah kun